mbokk yi nañu méditer ci alquran nañ dem ci saar bu ñu woowee suratu Hashr muy saar numéro 59 nga jël ñaari verset yi muy 17 verset 18 ak verset 19 yàlla di ñu wax naan ragal leen yàlla yéen ñi gëm yàlla ngeen bàyyi xel bés penc day taxaw yàlla àtte ñëpp yàlla ne bul leen bokk ci ñooñ nga xam ne fàtte nañu yàlla subhanallah tey ñaata ci ñun ñoo fàtte yàlla ndax alal ñaata ci ñun ñoo fàtte yàlla tey ndax lan mooy que ni àdduna ndax lan mooy politique ndax lan moom mooy que ni mbooloo yàlla nee na nañu fàttaliku bés penc day taxaw de te ku nekk yàlla da lay àtte yow rek yàllaay wax ubbil nga xool yàlla ne ba'da a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm borom subhaanahu wa taala yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha wal tanzur nafsum ma qaddamat li ghad wattaqu llaha inna allaha xabirum bima taamaluun yàlla lépp la xam kon nañu sellal topp sunnat bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla mu ne wala takunu ngalawaay bu leen mel ni ñooñu nga xam ne dañoo fàtte yàlla fàtteloo leen seen bopp ba pare ñoom safara lañ jëm yàlla nañ ci yàlla musal wala takunu kalladina nasu llaha fa ansaahum anfusahum ulaika humul fasiqun